asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax yéen ñi ñuy suivre ci seen chaîne sama xalaat ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye comme ni ngeen ko xamee muy borom Pogapio nekk praticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom li nga xamante ne mooy pomme d'accajo muy darkase. professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la ba pare tey li ñu bëggoon xam mooy lekk darkase maanaam lan la ñuy apporter ci suñu wér-gu-yaram. d'accord li muy apporter bari na waxtaan woon nañ ci mais dañuy ñëw ci ñam wi tey donc ñam bi tamit lu am solo la Pape lu neex la parce que man daa mel ni sax am na fu ma ko gis ñu koy dagg di ko séché di ko lekk mu nekk lu neex mais dafa am ay ferñeent dafa am ay potassium am fer am calcium am ay vitamine donc am phosphore vitamine C am antioxydant am na yu bëree bëri kon ngëneel la mais nag ñun dañ ko def ñamu xale loolu mooy suñu problème daa mel ni bëriwul waaw te yooyu yëpp day am vitamine donc moom it day renforcer le système immunitaire ci doomu aadama day wàññi wala day dindi ay infection baax na aussi ci ñi nga xam dañoo xaw a soj buñ ko utiliser moom darkase boobu baax na aussi ci ñi nga xam dañoo amee anémie mooy manque de deret ñi nga xam dañoo manqué deret seen deret bariwul buñ koy jël loolu baax na ci ñoom day protéger aussi xol day protéger le cœur ci yenn jàngoro yu bëree bëri baax na ci moom it day joxe énergie am nit ki bu koy lekk day am énergie day am kàttan daal day am doole donc mu nekk loo xamante ni baax na trop tamit ci wàllu renforcer la peau maanaam day defaraat yaramu doomu aadama day améliorer la digestion soo koy lekk lu bari da ngay gis ni parfois da ngay mën a digérer li ngay lekk day gaaw a rees ak yu demee noonu baax na aussi ci anti inflammatoire mooy loo xamante ni anti inflammatoire bu ñu koy wax mooy day wàññi ay métit yenn métit yu yaram yeeg yu demee noonu da ngay gis ni baax na ci baax na aussi ci ñi nga xam ne dañuy amee gorge mooy waxu wala yu demee noonu wax waaw pour bi yu metti donc baax na ci moom it baax na ci la wax ne baax na ci li ñuy wax les douleurs abdominales biir buy metti moom it baax na ci donc yooyu yëpp darkase bi baax na ci te mën na koy saafara boo koy utiliser. donc liñ ci wax rek mooy que ni tamit moom lekk ci lu bari mooy indi problème mais aussi lekk bu ñorul bi aussi mais surtout bu ñorul bi baaxul même meen bu ñorul bi nga xamante ni ñorul ba pare am ndox noonu ndox boobu aussi baaxul donc suñ ko mënee moytu aussi baax na. bu ñu ko dee wax daal mooy bu ñor xomm bi ba nga xamante ni bii ñor na boobu la ñuy wax nga pour nga lekk. kon professeur loolu am na solo kon naa nit ñi mag ñi gën a bàyyi dafa darkase. waaw du pour xale kase. waaw effectivement. voilà te man bi ñu nekkee xale ñun ñu ko tam ci mag duñ ko lekk. bu ñuy xale rek waaw mooy li ma wax Pape sànq rek ñun dañoo am complexe. lekk yu bëri boo xasee nekk mag doo ko lekk. parce que da nga naan da ngaa ñàkk fayda wala déedéet. fekk demeewul noonu yow doo ko lekk pour da ngaa xiif wala da nga koy lekk pour amoo loo lekk mais da nga koy lekk pour. vitamine yi ci nekk yooyu ngay soxla pourtant mag ñi ñooy lekk mango te pourtant ni mango mel donc noonu la darkase mel dañoo bokkul bind nag yu demee noonu rek ñi ngay lekkee pomme noonu nga war a lekkee darkase exemple comprendre donc yooyu aussi il faut nit ñi xam ni lekk yooyu ñuy lekk muy kii ñuy lekk nu mu tuddati si démb yeeg sump yeeg yooyu moo ñu indi wér gi yaram yooyu mooy indi wér gi yaram parce que vitamine yi mu am mooy tax sa yaram wér comprendre mais buñ ko fi bàyyee rek topp ceeb bi rek wéradi dong la ñuy def. loo ci kenn ndax waaw jërëjëf. kon professeur ñu lay remercier. loolu yaakaar naa leer na. ku dégg waxtaan bi xëy na bu rambatee darkase. lu mu bon dina si jënd jéem koo ñam sax. ko mos ta ñam nga ñam ko. nga ñam ko loolu dina ci baax. kon ñu lay remercier bu baax. merci di la bàyyi nga tàggatoo ba vidéo bi ñëw nga xam dinañ ñëw ci sexualité. wax ci li nga xam mooy violence sexuelle mooy lan. kon nga leeral ñu. terme boobu lan lay tekki. lan moo ci aju voilà incha allah.